li am li Sénégal yëpp la metti, àddina bi yëpp la metti. D'abord ñoo ngi jaale ñi nga xam ne ñii ñàkk nañ ci seen ay bakkan, ñoo ngi jaale seen ay waajur di ko metti lu bu baax a baax a baax a baax. Ndaxte kat oto buy daw bay sa pono kalaate kooku yàlla rek moo fa des. Yàlla nag nu mu ko santaanee jaam bi ak nu mu ko dogalee ak nu mu ko defee rek noonu lay amee. Ñoo ngi ciy metti lu bu baax a baax nag di xamal ni leen nag si wàllu transport lu ñu wax si ay affaire pono yooyu, pono yooyu ñoo wax ni pono vanaa la sax, mën nañu gën dëgër pono yi nga xam ne pono yu bees lañu. Parce que pono yu bees yi tey boo ko jëndee dañu muul la rek, mën naa ni oto pono vanaa yi amul taxul accident bi am. Li tax mooy dogalu yàlla la, heure bi jot na, accident bi am na, ñooñu si oto boo yooyu accidenté si la yàlla tuddee ni seen bakkan foofu lay rotee. Sénégal dara bu amee borom kër, bu dara xewee si këram dafay woo njabootam mu toog képp ki nga xam ne ki war na si am na si xel bu rafet mu wax ko ba pare mu soog a décidé lu muy décidé. Ndax kat doo dégg tey accident nga ni na téel rek nga xëy tëju sa néeg def sa mesure génnee ko xëy ni lii kat mooy am. Tey du ñu waroon woo transporteur yi, transporteur yi am nañu ay responsable, région bu nekk am na ay responsable, département bu nekk am na ay responsable. Ñu waxtaan ak ñoom ñu leen ah jéyi bi fa xewkat yéen du ñu buggoon toog ñu waxtaan si. Comme nun yéen waa état bi ak chauffeur yi transporteur yi ñoo bokk lii lan moo si solution. Ñu wax nu wax ba ñu trouver ay solution bépp mesure bu ñuy tënk ñu tënkandoo ko. Waaye bu ñu boo xëyee rek tey si day nga def nga indi benn arrêté nga def ko ni lii mooy am da ngay yokk jafe-jafe si Sénégal.